lu bari lu ñu waxoon ba duñ ko mën a def d'abord base militaire yi ñuy wax ni du fi jóge. Assane Diouf bu saagawaat ba pare kër Ousmane Sonko lay nekk ñoo doon ànd. su ma gisee mooy sax damay tiit damay ragal ni nit di ndax dina mënee nii fen yëpp day fen. suma xarit Tahirou Sarr xam naa ni koor mi ngi koy doog a fekk ci kaso di ko wax tamit ci Farba Ngom di ko massawu di massawu famille. lu bari lu ñu waxoon ba duñ ko mën a def d'abord base militaire yi ñuy wax ni du fi jóge man c'est ce que je pense te bés bu demee neneen je reviendrai ici pour dire que je me suis trompé base yi duñ fi jóge parce que le nombre déjà est insignifiant comme ni nga ko waxee. loolu du coow gi bu dee seen i accord de sécurité yi ñu am ak France la ñu bëgg dindi comme certains le voulaient eh ben loolu mën nañ ci waxtaan mais ba ñi fi nekk nii kenn du leen fi jële. ak France mi daal di jébbal tey jii ci àjjuma ji benn base militaire kilifa Sénégal yi. waaw bu mel ni ñoom tubaab yi doon ko def ñaar la sax ci juróom yi nga xamante ni kon moom lañ am fii ci Sénégal tey àjjuma juróom-ñaari fan ci weeru mars bi muy étape bu njëkk ngi rek ñoom tubaab yi commencé nag abale jimbi seen kër ginnaaw bi kilifay France gu Sénégal jëlee boobee dogal ca quartier Maréchal Saint-Exupéry la nekk muy quartier boo xamante ni kon. taxaloo ak parc an soriwul dara port autonome bu Ndakaaru amul cérémonie nag boo xamante daal protocole ak yu ni mel gars yi signé nañ rek procès verbal ngir xamal ne kon barab bi jox nañ ko armée bu Sénégal bu sukkandikoo ci waa radio France internationale di RFI ñaar yooyu nag ñoom daanaka sax dafa vidoon ñi nekkoon ci woon ñi ngi doon xaar rek bis bu rafet ngir ñu jox ko waa Sénégal mu des kon yeneen ñett ci li nga xamante ni mooy emprise yooyu bi ci gën a siiw mooy bi ngeen def reportage bi sànq nekk fii ci Wakaam waaw moom ci emprise yooyu la bokk am na tamit ba nekk fële ci Rufisque muy marine ba nekk kon ci côté Kounoune boobu it bokk na ci li nga xamante ni moom mooy base yi tubaab yi war a daal di jébal Sénégal mu mel ni kon Falcon 50 beeg ay avion ak yeneen i roppalaan xëy na yooyu nag ay question la ndax dañ koy jox Sénégal am déet ndax daanañ def liggéey bu am solo ci saytu géej geek ak tamit trafic drogue bi ci géej geek yu ni mel. Assane Diouf bu saagawaat ba pare kër Ousmane Sonko lay nekk ñoo doon ànd. di wax rek te li wax lépp day fen wallaahi li mu wax yëpp day fen dara du ci dëgg. léegi nag saaga baaxul de mais saaga lan moo tax muy dem instruction saaga ñu yóbbu la instruction mais saaga ban instruction la war a am c'est pour te montrer que dinañ la xooñañal. waaye kon bi say boy yi di saaga nit ñi chaque jour ñoo la ëpp muñ ñooñu ñoo la gën a dal réew mi bu ñu bëggee defar ko mu baax dañuy yar mag ñi balaa ñoo yar gone ñi bu mag ñi yaruwul gone yi duñu yaru bu ñu sañu la waxante suñu dëgg suñu biir yar du fi am justice du fi am saagakat yi ñooy changé ñu yor régime yi changé mais duñu mën a ñoŋal dëkk bi niñ ko bëggee léegi nag condition de détention man damay dem Rëbës di seeti suma xarit Lat Diop muy suma xarit ma koy assumer à chaque fois ci télé bi xam naa ni kooroon koy doog a fekk ci kaso maa ngi koy mastawu bu baax di mastawu famille suma xarit Tahirou Sarr xam naa ni koor mi ngi koy doog a fekk ci kaso maa ngi koy mastawu baax di mastawu famille di ko wax tamit ci Farba Ngom di ko mastawu di mastawu famille mais boo demee da ngay gis ni pénitenciers yeeg yooyu c'est des professionnels ay nit yu respecté doomu aadama lañu mais conditions yi ñu leen di jox pour ñu liggéey ci fu war a def 800 personnes ñu def fa 3000 personnes mais loolu du respect dignité humaine. loolu pénitencier bi par exemple munu ci dara loolu état moo ci mën a jóg maa ngi waxtaan ak léegi suma benn mbokk Cheikh mu ni ma am na ku tudd Thierno Ousmane Sy yaakaar naa mu ni ma presque kaso moo ko dofloo mu ni ma ku mu xam la moom ndax condition yi ñu leen di garder Abou Diallo bi mu génnee kaso yàggul daf may nettali am na ñu tàkkalikook seen sago sax ñu bàyyi leen ci cellules yi ba tey mais loolu il faut ñu jóg ci il faut ñu xool ko adduna amul solo
adduna nit mënul ragal koo xam ne leeru la ndax suba day yeewu. nañ defaraat suñu xol yi ñu waxtaan Sénégal mu njaay boo leen bëggee dox jàmm gi ni il faut ngeen wax ak nit ñi dëgg à démarrer par kilifa yi fii laa toogoon wax ko. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm seetaan ngeen vidéo bu bëri déglu Aliou Sow li nga xam ne loolu la wax ak li nga xam ne moo am déglu ngeen tamit Badara Gadiaga Aliou Sow moom vraiment man defoon naa ci moom benn vidéo ci suba Aliou Sow dama ko jàppee ku xamul dara quoi koo xam ne daal Aliou Sow mu la quoi ci gàttal moom xamul dara moom waxoon na ko fi ay temps sax nee na moom yoonam nekku si li nekk ci xelam rek lay ñëw wax après li am yoonam nekku si loolu la waxoon quoi kon kooku wàccee na nit ñi seen coono yi quoi comme ça sama genre yi nga xam ne fii la ñuy nekk naan Aliou Sow lii la waxoon ak li mu def ak lii la waxoon ak lii moo am Aliou Sow waxul dëgg moom wàcceel na ma loolu bu yàgg ndax moom wax na ma ko nee na moom yoonam nekku si li ne ci xelam rek lay wax li ci des yoonam nekku si kon moom mooy loolu wàcce naa ñun quoi yaa ma gën a xam dañuy ñëw ci Badara Gadiaga man dama seetlu ne depuis ñu arrêté Farba Ngom ak Tahirou Sarr ak am na kuñ arrêté waat ak Lat Diop depuis boobu léegi bu Farba Ngom bi nag ak bu Tahirou Sarr la gënoon di défendre sax depuis boobu léegi nii xol bi day baax quoi xol bi day tàng xam ngeen ne Badara Gadiaga bu njëkk da doon wax quoi moom wanewul ne fii la far wanewul ne farul ak kii da doon chroniquer def ay analyse am sànni quoi mais bi yoon dafa génn carrément wane fi mu far wane ne moom bëggul waa Pastef bëggul Ousmane Sonko génn dal si moom carrément ba wax na sax loo xam ne dafa ëpp quoi nee na bàyyi saagakat yi Ousmane Sonko la loolu la Badara Gadiaga waxoon quoi démb nee na bàyyi saagakat yi Ousmane Sonko mooy seen bàyyi quoi saagakat yi nekk si dëkk bi Sonko mooy seen bàyyi am na benn fen bu tooy xepp boo xam ne fen na ko tamit nee na Assane Diouf bi mu doon saaga bu njëkk bu saagaa bu pare ci kër Ousmane Sonko lay dem laaxatu quoi nee na mook Ousmane Sonko Assane Diouf ak Ousmane Sonko ñoom ñoo doon ànd sama gars yi ku mos a gis Ousmane Sonko ak Assane Diouf ànd rek daf ma signe quoi wax ma xool quoi ndax dëgg la wala du dëgg. Badara Gadiaga day fen quoi moom Badara Gadiaga yow da ngay fen yow mosoo gis Ousmane Sonko ak Assane Diouf ànd Ousmane Sonko moo fi taxaw ba ci gundaar kàmbu mu ne man képp koo xam ne da nga nekk ci réseau yi di saaga wala ngay saaga kilifa diine yi wala ngay saaga mag ñi yow bokkoo ci man quoi àndoo ak man ne mën nga ànd ak man mais ànduma ak moom teel na wax ci loolu noonu quoi teel na wax ne moom bëggul saagakat àndul ak saagakat Ousmane Sonko yàgg na wax loolu noonu lan moo tax koo leen gis muy saaga rek ngeen bëgg ko xëcc noo ko mook Ousmane Sonko ay xarit lañ quoi mais kooku mën na bëgg Ousmane Sonko topp ko di saaga lan la ci Sonko mën Sonko wax na ba sonn mais mënu si dara mais man mosuma gis Sonko Assane Diouf ànd mosuma ko gis mosuma ko dégg ci Badara Gadiaga fenkat bi nga xam ne chaque jour mu indil ñu fen bu bees ci moom laa ko déggee quoi comme li Cheikh Bara Ndiaye waxoon Cheikh Yérim Seck rek nee na saa yu sañsee sañse bu bees nar na fen bu bees mais Badara Gadiaga moom chaque vendredi mu fen te pour ñu arrêté Farba Ngom ak léegi nag génnaatagul démb laa koy vendredi démb bi laa koy soog a seetaan muy fen rek di dajale di dal ci kaw Ousmane Sonko di wax lu ko neex quoi pour moom daal Ousmane Sonko li fi nekk yëpp moo ñi ñu jàpp ñëpp Ousmane Sonko moo nekk di leen jàpp quoi pour moom daal Ousmane Sonko moo nekk di jàppaate quoi pour moom mais Badara Gadiaga yow yaa ngi fay dangay soog a feeñal sa boobu rek mais gars yàgg nañ la jële bu yàgg nañ xam ni yow élément wu Tahirou Sarr nga taxaw nga fi ne Tahirou Sarr lañ ko doon tuumaal yépp àtte nañ ko ci setal ko si mais nga projet boobu noonu dafa si woon ba ñëpp jot si projet boobu amul sax danga ko doon laayal rek danga ko doon jéem a laayal noonu fekk gars yi àttee guñ Tahirou Sarr sax boo xam fii la war a jëm wala fee la war a jëm nga taxaw di ko défendre boobu la gars yi commencé douter ci yow yéen ndeke yow élément wu Tahirou Sarr nga dangay soog a feeñal sa haine ak sa soxor sa iñaan bi nga am ci patriote ci ak Ousmane Sonko li nga wax Ousmane Sonko nag metti na ma trop nee nga mooy bàyyi saagakat yi quoi yow loolu nga wax Ousmane Sonko metti na ma trop ba si kanamu yàlla nag waaw loo dégg nag loo dégg man maa la ko wax quoi noonu la fa demee gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi di leen jox dig daje ci beneen vidéo sama gars yi
démb defoon naa benn vidéo sama gars yi vidéo bi am na 45000 vues mais ñi seetaan vidéo bi am na ci xaaj bi yëpp abonné wuñ quoi. bu fekkoon ne ku seetaan vidéo ba pare da ngay abonné kon ba nii matal nañ 100 000 abonnés yu quoi ndax instant ñoo ci 47000 abonnés instant bii nii. sama gars yi jàpp leen si ba ku seetaan vidéo bi abonné nga like nga partage vidéo bi même boo mënul partage mënoo like abonné rek nga bàyyi noonu yéen a ma gën a xam jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf.